innamal a'maalu binniyaat nit mën naa joxe dërëm nit joxe ci peggam million te du ko ëpp tuyaaba ndax ci joxe dërëm bu amoon million joxe ñu teel moom alayhi salaam moo wax ne ku tabaxal yàlla néeg bu toll ne tàggum picc yàlla tabaxal ko pare ci aljanna borom xam dañuy wax ne jàkka mënta tuutee noonu jàkka du tuuti ba toll ne tàggum picc mënta nekk waaye waxin la ci ne ku participer ci jàkka lu toll noonu lu mu tuuti tuuti bu ko xeeb boo léegi yàlla bu lay fay atteet ku tabax jàkk jël lay ko ndax sa yéene mooy doon tabax jàkk léegi nag li ko jëmmal mooy sa tuut sa am def ko moo tax woote yi ñuy woote mbaax di woote liggéey yàlla bu ci kenn xeeb sa dara bu jàpp mukk ne man kat leen yor bëriwut naa bàyyi ñi man di def déedéet defal lu mu néew néew joxeet mooy tax boo léegi mu nekk sa seere xam ne yow mi amoon nga yéene tabax lépp waaye la koy firndeel mooy la nga mën a def loolu su boobaa su borom fay la ko kon loolu it nekk lu mot a bàyyi xel lu am solo bu ko defee dimbalante nag bunt bu yaatu la bu ñu laaj nit ñi bu ko teree mu lànk bu dee jaay dara bu ko kenn jënd bu yàggee bu ko bàyyiwul ngir yàlla it bàyyi ko ngir yàlla ndax day bëgg bénéfice du ko am bari na yu ñu tere ci lislaam mbokk yi di ko def ñawkat yii di téyeer yi di ñëw bari na col yoo xam ne lislaam day tere jullit mu sol ko waaye ay jullit ñoo koy ñaw di ko jox ay nit kon ñi ngi jàppalante ñoom ci bàkkaar nañ bàyyi xel loolu ki ko sol fu mu am bàkkaar yow mi ko ñawal te xam ne nii la koy defee dañ ci am bàkkaar naka noonu lépp lu ñuy jaay dañuy wax ci lislaam sax boo bayoon sa toolu raisin ba mu ñor waaye ñëw di ko jënd te xam nga ne bu ko jëlee da koy nal def ko sàngara lislaam day tere nga jaay ko day tere nga jaay ko ndax boo ko jaay yaa ngi dimbalante moom ci bàkkaar day tere it nit koo xam ne xam nga ne jubut mu ñëw ne la jaay ma jaase wala jaay ma paaka te xam nga ne paaka ba jaase ji moom bu guddee lam cee def safaan la boo ko jaayee kum ci lor yéen ñaar yéenay bokk bàkkaar la kum ci lor yéen ñaar yéenay bokk bàkkaar la loolu it bokk na ci li ñuy sant ñuy dimbalante ci bàyyi tere yàlla yi te loolu saa yu amoon incha allahu taala bari na tey jii te ñaawteef yu am bu dimbalante amoon ni war a amee dootu fi am ba yii la ko dimbalante du loolu ku mel noonu bu ko yóbbu bu ca yam waaye demal kalaame ko ak yoon ba mu xam ne kii kat mi ngi jël àll jàmbur soo ko defoon sa morom def ko bu ëllëgee kenn du ko gisee te muy def yu mel noonu waaye nag seetaan mi ak sax jàppalante ci safaan bokk na ci li fi lawal bàkkaar yi loolu nit ñi dañ ko war a bàyyi xel lépp luñ ne bàkkaar la lépp luñ ne bàkkaar la képp koo ci jàppale bul wax ne man du ma ko def yor sa boutique di jaay lu ñuy tere waaye nga ne man du ma ko jëfandikoo sama njaboot du ko jëfandikoo waaye nag ku ñëw bëgg a jënd ma jaay la ko loolu it nañu xam ne du noonu ngir nga nekk ab jullit bu mat lépp loo xam ne lislaam da koy tere bu ko nangoo jaay kenn moo tax yi ñuy tere lislaam di ko tere te amul genn anam goo xam ne mënees na koo jariñoo loolu mbokk yi nañ xam ne képp ku ci yëngu ak anam goo ci mën a yëngoo yaa ngi jàppaleen ci bàkkaar loolu jullit dañ ko bàyyi xel suñ mbokk jigéen ñi nañu bàyyi xel baa kawar yi ñu jokk kawar yu ñu jënd di ko jokk kawar jaay ko ak jënd ko ak jokk ko ci kawar yëpp dafa xaraam kon transport commerçant bi koy indi di ko jëggaani fu mu ko mën a jëlee mi ngi gàddu bàkkaar su dikkee borom boutique yi ko jënd di ko jaayaat jigéen ak ñi ko yor ci salon yi di létt ñëpp ay bàkkaarkat lañ ak ñi koy jëfandikoo yooyu nag nit ñi dañ ko war a xam yow borom kër bi joxe xaalis xam ne kii foofu la koy jënd it yaa ngi jàppalanteeg sa njaboot ci loolu ñii ñëpp ay bàkkaar la te dimbalante ci bàkkaar nag daa bokk li ñuy tere wala taawanu ala lithmi yàlla moo ko wax ci alxuraan yooyu faaw nit ñi di ko xam ndax ñaare su bàkkaar tasaaroo rek ay nit ñoo ci jàpp waaye ñi war a wax ñëpp ñu waxee ñi war a téye seen loxo bàkkaar du mën a law loolu nag nit ñi dañ ko war a xam kon jab yi fi nekk te jagut jàpp naa ne ñëpp waroon jàppalante ci anam googu képp kuñ gis ngay jaay lu jagut bu kenn jëndati ci yow Cheikh Abdoul Ahad Mbacké de radiyallahu anhu ba mu fi tere yooyu te am ñu nekkoon Mbacké boobu lànk ne duñ ko def ba muy xeex ak ñoom xeexutu ñoom ci ay ngànnaay dara dana rek nañ ko fi bàyyil marchandise am diir bu gàtt mu xam ne moom mbiram nar naa yàqu te moom business dong lay def daal di jéggulu dellu ginnaaw nit ñi it mën nañu def noonu kon bàyyi xel yooyu dëkk bi yi ñu fi tere bari na ci yoo xam ne ñi koy tere ña koy def ay nit leen ciy jàppale léeg-léeg sax ñooy làq la ku jubadi ñëw luyee ko kër yaa moom kër gi de
alal ju lay waxee na nga ko wutee waaye luye ko ñoo xam ne nga fay moo yàlla bu dégg bëccëg te xam nga ne loolu lañ fay def bàkkaar bu ñu fa am sa wàll génn ci kon yaa ngi jàppalante ñoom kon luy woon ko ab sëriñ daara mu fay jàngale alxuraan di fa yare da nga am alal ba noppi am tuyaaba mu ëpp njariñ di ko luyee ñu fay dajale di fa mooy yàlla te bari na ay barab yoo xam nag ay wakkara la fii ay nit lañ fay def lu lënt li wér mooy ab julit lépp ku muy jëflante ci alalam war naa xam lu ko leer naññeen lii lu baax la fi def waaye bul wax rek ne man kat dama ko luyee xaw ma lu fay def kay da nga ko war a xam jéema la xam waa ji li mu def ci kër gi bu dee lu jag man nga ko luyee alhamdulilah bu jagul nag nekku man sama kër du ma ko luyee kuy def lu jagul ndax maa ngi koy jàppale ci jagade gi loolu nit yëg-yëg boobu la ñëpp war a am ko ci biir njaboot sa biir kër li fi xew te daganut bari na ñoo xam ne tey seeni njaboot ñi ngi def lu noonu te la koy waral ñoo ko indi seen kër ñoo fa indi ay parabole montel leen ko ñu cay seetaan lu xaraam ñu ne ci yàlla di seetaan ñi ngi jàppale seen njaboot ci mooy yàlla su ëllëgee seen borom dal leen ko laaj nit bu jabootee na xam ne responsable la yàlla daa gàll ci moom responsabilité bi njaboot gi nañ mucc ci sawara yaa ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran loolu lu nit gàtt ëlluwa jàng na ko fexeel ba sa bopp ak sa njaboot mucc ci sawara wutal leen ay jumtuwaay ñi mooy yàlla nag di ko yomb di xam lu bon di ko gis nga ne cell jàpp ne doonoo ci dara loolu gàtt xel la nit ñi nañu bàyyi xel loolu xam ne njaboot yi suñu njaboota li ñuy def te daganut amul njëriñ kawar yi ñu jokk xeesal yi ñuy def yëpp dafa xaraam kon ñi koy jaay ak ñi koy jënd ak ñi koy jënd lu ñëpp am bakkaar ndax dimbalante ci bakkaar la bu ñëpp téewoon seen loxo lu ko waay bëgg-bëgg te amut ku ko defee gisut fu mu ko jëndee du ko jënd loolu it bunt yi ñu war a ubbi nit ñi xam ne jàppalante gi ñuy wax nii jàppalante ci lu baax la aw yiw rek ci nekk nag saa bu jàppalante amee ñëpp jàppalante bu baax lu baax rek mooy am te it yiwu àdduna ak àllaxira moo ci nekk dana waral doole ay mbokk suñu ànd di jàppalante am doole jàpp naa ne tante bii mbokk yi fi dajee tey ku ne jóge fenn kilifa yi ñëw teew nii ñu bari ñoo ci jàpp ñu indi nañ seen doole ñu indi seen alal ñu indi seen xam-xam ñu dajaloo mën a woo seeni bokk ñëw kon kenn ku ne yëg nga doon nga ci dara kon yiwu fay juddoo da ngay yëg ne sa wàll nga ci biir loolu day joxe doole day may ndimbalu yàlla ndax suñu borom wax na ci xadis xutsi na at yu tey salaam nee na yàlla du dañ di nekk ci ndimbalu ab jaam feek jaam baa ngi dimbali mbokkam bala ngaa gëm yàlla sa gëm yàlla matit da ngaa bëggal sa mbokk li nga bëggal sa bopp waxoon na ne ku fekk ab julit mu ne ci ay tartar nga wuññil ko tartar yooyu suñu borom wuññil la say jafe bu yomal xiyaame man yassara ala mu'sir yassara allahu alayhi fi dunya wal axira ku suturaal ab julit yàlla suturaal ko àddina ak alaxira kon ay ndimbal yu bari moo ci nekk ñoo bàyyi xel ne kon bunti mbaax bunti am ngërëmul yàlla bunti am tawféex bunti yomb la waaye nag kenn ku ne yaa koy faagal sa bopp kon fexe ba jàppalante bu baax a baax ci yu baax yi waaye jàppalante ci daw safaan ñaar la ñu sant waaye bu ñu jam rek jàppalante ci yu baax jàpp ne yeneen yi nga xam ne ay safaan la sa yoon nekk kay da ngay jàppalante nit ki fexe ba mu baax waaye jàppalante moom fexe ba mucc ci safaan ñaar yooyu la ñuy boole door a mën a mucc ñaar yooyu la ñuy boole door a mën a mucc loolu faaw mbokk bàyyi ko xel àgg na ci sax nit bu amee soxla ci kilifa te mënu ca àgg nga fexe ba jottulil ko soxlaam sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne li yuballigh ash-shahidul ghaiba wa ablighuni xaajata man la yastati iblaghi xaajatahu fa innahu man ablagha sultanan xaajata man la yastati iblagha iyahu thabbata allahu qadamayhi yawm al-qiyama ku dimbale nit mbokkam ba nga xam ne nii ay aajoom fa muy fajoo mënu fa àgg nga fexe ba aaji àgg fa faju bu yawmal qiyaama suñu borom mooy téye say ndëggu ba da nga mën a jàll ci siraati jàmm kon loolu it ñu bàyyi ko xel xamit ne ki gënal yàlla mooy ki ëppal njariñ nit ñi kon bala nga amal njariñ ci nit ñi bala nga gënal yàlla da ngay amal njariñ sa borom yi nit jàppalante ñoom ci li nga man bu dee xam-xam la bu dee am la bu dee man-man boo ko defee rek suñu borom dimbali la ahabbu naas ilallah anfa'uhum linnaas loolu mbokk yi mooy li nga xam ne waaw war nañ ko bàyyi xel kenn ku nekkoon fa nga tane jàppal ne mën nga faa jaamu yàlla ci nit ñi xidma bi nga xam ne Mawlana Cheikh Ahmadul Khadim moom la fi indi woon xidma ci loolu la mooy lan jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi kenn ku ne fa nga ko tanee nga dimbalee ko Sëriñ Tuubaa mi ngi ko tàmbalee ci yombalal jaamu yàlla taalifu ñu ay téere
taxawal ñu ay daara waaye samp ay dëkk yoo xam ne baax dafay yomb boo fa nekkee rek baax yomb la kon ubbi na buntu mbaax jàppale ñëpp ñu bëgg a baax su dëkk yi mel ne nii damay faral di wax ne li fi jafe mooy bëgg a bon ndax ku fi bëgg a bon da ngay làqatu waaye soo bëggee baax boo nekkee ci biir nit ñi di jaxasoo ñoom rek biir bu gàtt nga baax ndax lu baax rek ngay dégg di ko gis te doomu aadama yi li yàlla bindee bu ñuy dégg lu baax di ko gis lu baax mooy ne ci seenum xol te bu yàggee ñu baax kon nag ku fi nekk war ngaa sant yàlla waaye war ngaa góorgóorlu sàmm loolu ndax sëriñ bi loolu la fi indi bii asaali xale fi defaroon environnement bu set wicc li koy taqal nag ñun ñii la kon ku fexe ba ci sa njaboot ñu indi fi lu fi bokkul na nga xam ne yaa ngi participer ci taqal li sëriñ bi sataloon loolu nañ ko bàyyi xel mbokk yi maa ngi jéggalu nag di baal wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. dañuy gunge rek waaye ñun ñi toog nu teewlu ginnaaw ab barax ndool la buntu bu tubaarkàlla ñu résumé ci lii rek su ko defee jox kàddu gi sëñ Ibra Saw Mbay mii mu barkeelu ci ñaari xasida dañu doog a jàll bàyyi Seexu Géey moom mu ma tudd yàlla na ko yàlla doon li yërmande ak njéggal xare ko ajantu firdawsi moom ak mbooleem képp ku mbokkal Mamadou Samb te nga jiitu waaye yàlla na yàlla teg loxo ci mbooleem njabootu Mamadou Samb gi nekk ci kaw suuf ci njiitul nijaay Modou Samb mais di xalifa bi yàlla na fi yàgg nu yàgg ci ginnaaw ànd ak moom di liggéeyal borom Tuubaa Ceerno ak sëñ Modou Samb ku mel ne Baye Abdou Yaba Samb ku mel ne Baye Alaji Seexu Géey moom ma tudd léegi ku mel ne Baye Jibril Géey ku mel ne Baye Ceerno Aram Samb ku mel ne Maam Numbe Samb ku mel ne Maam Fatimatu Samb ku mel ne Baye Basiiru Ñing ku mel ne Baye Moustapha Ñing ku mel ne Moodu Mu Ndaw Samb ku mel ne Mor Jaw Samb ku mel ne Jiili Samb Baye Babel Géey Baye Njóogu Astu Géey yaay Njuufa Samb yaay Astu Samb Ceerno Jama Géey sëriñ Modou Mamoun Amar daan bokk ak ñun jotaay bi yenn fi di waxtaane baaxu Cheikhul Khadim ak Maam Modou Samb ba tubaarkàlla sëriñ Mbacke Touré daan bokk ak ñun jotaay bi moom it di yëkkati xas lay sëñ Mbambay ngir kóllëre gum am ak Baye Cheikh am ko waa kër gi te Maam Modou Samb rek tax ak borom Touba Baye Mbay Samb Guèye soxna Ndaak Samb ca Mbacke Bawal soxna Ami Yaba Samb ca Mbacke Bawal ñooñu ma lim des na meneen mbooloo moo xam ne tubaarkàlla waaye ginnaaw sunu lépp benn la mun ci tuddee tur yi dana mën a yóbbaale ya ca des ak lu mën a xew noo ngi ñaan ca barke bis bi ak borom yàlla na sa borom dolli seenu leer fa nu ne yàlla na yàlla sa borom dolli seen yërmande fa nu ne Baye Modou Xari Samb moom ma ko ca bopp ba Baye Modou Xari Samb yàlla na ko sa borom boole tawfeex ak leer ak njéggal mook mbooleem ña sa borom dogal lu jiitu xaraleen ajjanatu firdawsi ndax ay mag lañ woon ñoo xam ne Mamadou Samb la nu am Mamadou Samb ñoroon leen ñu def ci lu nu mën ak lu nu mënut daan laxasaayu ba bis bi mat sëkk te rafet yal na yàlla mi am pay fay leen yal na yàlla def lu ko tàmbalee bisu tey ba ba àddina tukki saa yu ñu yeewoo loolu ku tedd ki waxoon ab xayta saati maal ataay yal nañ ko dund ca fanu ne àjjanay firdawsi ndax jàmm du ëpp ñoom ñoo ñu jiitu lu ko tàmbalee tey jëm kanam yal na lépp di xéwal ci ñoom yàlla leeral seen bàmmeel te yaatal ko yàlla dooli seen tawfeex ku njëkkal ca ñoom dafa leen àjjanay firdaws yu du dakk mbooleem ñun ñi fi des yàlla yàlla teg ci nun loxo yàggal nu fi te defal nu tawfeex defal nu saxaadatu daare ni ku ci des ak bëgg yàlla na ko yàlla def barke sëñ Bamba ak Ceerno kon li ñuy def mooy dagg kàddu yi fii jox sëñ Ibra Saw Mbay mu yëkkati xasida ñu tubaarkàlla ba ca kanam nu àggale sëñ Ibrahima Saw bismillah wasid barai cheikh santa dayra li xutta mayra faltak fi jawra liman yurai an xisxiyali min addalali wabil alali xali sarai xinni citaba xudlil kitaba waqbal mataba ya sastirai